dafa ne ban buñu jëmba bu tassé ak lumière néna fofu du ñak xulo bu fi wara am aqtinu jawharu jawharun kasif néna ndax ban bi néna ban bi matière la bu tal tuti bu dis wante roox nak mom dafa woyef da nek di lo xamni li da fay wara naw roxu ken duko meuna xotti ken duko meuna ñaw rox dafa kowe te dafa yeketiku te it rox gi mom limuy bëgg nak jek moy yeketiku waye li nga xamne moy ban bi nak mom limuy bëgg rek moy soufé motax nit ki ñaari jikko yi waxuma ne ñaari jikko rek kay nek ci mom wala ñaari jëmukaay nit ki jëmukaay yi xamna bari nañu waye ñaari jëmukaay yi ñoo not ci mom neena jëmukaay bi nga xamne ci suuf rek fu mu jëm rek mang koy bëgg diko def lo yef yu ñaka fayda mom nit amna jëmukaay bo xamne ab jeng bo xamne bu nek ci nit fu nit tallu rek xalaat yoyu ci mom mang koy bëgg jëme fo xamne fu suufé la waye amna ay xalaat itam ci nit yo xamne fu nit tollu rek xalaat yoyu ma nga bëgg amat nit ki yobbu ko bemu mat ba mara wara nek malaaka ci mbax ak ci sel yabna adam man ant yow do ma adam yaay kan wax ji xam ngeen ni discours bi fimne ni buma ko fi bëgge wax lepp da fay gudd te bokk yi nga xamne ño fi nek kenn ku ci nek li wër moy so joggé di wax bo jangé discours bu boko jangul fi lég yaangi wax ci guddig yonnante sallallahu alayhi wasallam do meuna gennali discours bi wax motax may jëm di indi lima fogg né mom la ci gëna meuna netti waxuma lima fogg né mo ci gëna am solo ci discours bi muné ko yabna adam yow do ma adam anta sirrullahi fil kawn yow yaay mbotu yalla ci kaw suuf lég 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 la nga am maana nga am njariñ nga tekki yow nit be nga mëna nek sax mbotum yalla ci kaw suuf leg leg sax yow nit nga fas nek di xelum yalla ci kaw suuf ngiru mat ngiru mba ngiru sel leg leg nga nek ruhu yalla ci kaw suuf ngiru mba leg leg nga nek layu yalla ci kaw suuf lu nit jaxla ci yalla rek diko yem yow sa jëm ak sa jëfiin ak sa jëmukaay daldi won daldi nek diw lay ñeel koku jaxle won ci jëfiinu yalla ji wara am neena kon bok yow nit ku yemu nga leg leg nga nek diw lay di sa layu borom ci kaw suuf mo xam ci kaw suuf la mo xam ak malaaka yi la yow yaay nit ki nga xamne ni yow nit yaay ki nga xamne malaaka yi ci seen bop dañ la sujjotal ngiru mbax ngiru mat yalla fa mako waxe ne wa id qulna lil malaikati isjudu li adam fasajadu nena lolu yalla mako wax ba nga xamé ne wax nañu yeen malaaka yi sujjot len adam ñu dal di sujjot ñom ñep desson na kenn waye dama koy wessu xam ngeen ko yow nit même malaaka yi xamuñu sax deug deug fan nga joggé ak fan nga jëm yow nit ku doy war wa allama adama al asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al malaa'ika fa qaal ambi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin yalla neena dama xamal adama limu wara xam ndax nit la ndax do ma adama la mané malaaka yi su jotal len ko ñu bañ ma won malaaka yi ne nit xamna lu ngeen xamul nit amna lu ngeen amul ba ma len waxe lolou lepp nak manelen legi nak ngir ma won len nit amna lu ngeen amul yeen malaaka wax len ma bok turu yifi ne kenn ku nek di nak nak ci ñom malaaka yoy di xol sa morom woné ne xamuloko yalla na adama waxal adama dal di wax ben ñaar ñett ba mu jeex tak mu ne kon nak man yalla ma gëna xam lu ngeen xamul yeen malaaka yi top len suma ndigal mu ne kon nak même malaaka yi yow nit xamuñu sax lan moy sa mbir nit yow nit ku yemu nga yow nit nekulo won te mujj nga daldi nek amulo won te mujj nga am yow nit
nek yow doomu adama lu jara xam la te lu jara gëstu la ndax xam ko dana taxa gindé ko yow nit yalla téral na la yalla mi nga xamné du def mukk lu ñaaw du bind lu ñaaw téral na la mu yëkëti la dox loola ci kaw géej ji ci kaw jéeri yi mu jox la wërsëg yow nit loolu la yàlla di wax ne walaqad karramna bani aadama ba ca mujjuk aaya ba ñun yàlla teral nañu doomu aadama ñu defal ko lépp loo xam ne lii ku nekk war na koo am ngir aw nekkiinam mën a tekki bindal nañu la sax suuf yow doomu aadama ngir nga mën cee ngir nga mën cee dund nga mën cee jëriñu nga mën cee jëriñe li yépp yan si ne mënuma leen a wax mukk kan mooy yonent bi xett li doomu aadama te waxuma leen doomu aadama ji kan la fan la jóge mooy kan ak fan la jëm mu ne li yépp nag yow doomu aadama ji bi nga ko amee nag yàlla defal la ko musuloo dañ di ko réer yow doomu aadama doo xam dëgg mukk wala doo ko nangoo xam te it munoo fexe ba tënk sa xel ak sa xalaat yemale ko ci saw nekkiin ngir nga xam saw nekkiin wii lan la la war a tekkil fii ak fële yow doomu aadama au lieu nga xam li nga war a xam ci sa borom bëgg nga xam ko ci sa bopp ngir nga mën a tekki looy def rek yaa ngi cay weddi sa borom danaa gisloo li la yàlla xool ba yàgg yow nit wax la ko ne la qutilal insaanu ma akfara kenn musul gis waxin wii qutilal insaanu ma akfara yàlla dafa xool doomu aadama ji ñëw ci àdduna te xamul fu mu jóge te xamul kañ lay dem te am na luy daw ci yaramam dereb jaangee daw ay yoone yoon te du ko gêné muy wax du ko gêné muy lekk moom dereb gi du gêné nit ki te bulaw melantaan di matt rek parce que bokkul ci biir yaram wi yaa ngay bëgg a xasanu te dereb jaangi fi nga toog ma ngi daw di dem ak a dellu si sa xol bi ma ngay fetax du taxaw mukk waxtu wu taxawee nga dee te waxtu wu aw fel naawee ba dal sa kaw nga faxasu mu ne yow doomu aadama yow mu mel nii xamuloo foo jóge xamuloo foo jëm te bés bu nekk ma ne ma wax la fa nga jóge ne ka fay jóge nii lay mel ma wan la ka fa jóge tey nga teewe ko ku juddu tey ma man mi la wax nag fi nga jóge fana te xamuloo ko woon te wan naa la seeti bi bu ma la waxee fa nga jëm noonee lay mel nga bañ koo gëm yow doomu aadama yaa ñàkk jom yàlla dafa jàkkaarloog doomu aadama ne ko qutilal insaanu ma akfara yàlla na nga dee yaa ñàkk jom yow doomu aadama kon mu ne nit ki moo doy waar yàlla ci boppam moo jàkkaarloo moom dal di ko wax loolu man ante yabna aadam yow ibne aadama yaay kan yow léeg-léeg nag ma li nga nekk ni yépp léeg-léeg nga nekk di lamp bu leer léeg-léeg yow doomu aadama nga nekk lamp bu leer ku ko weddi rek ku ko weddi na nga seet sëriñ iyaan si mi nga xam ne dundam yépp xam-xam la seetal ñi ko wër fii ñëpp ay licencié nañu kenn ku ci nekk da nga fee jaar nga gis ko mu sànk léppam ngir nga am nga xam nga mën a tekki nga mën a jëriñe tey moo tax gis ngeen leen fii ay licencié yi ak doctorat rek fi nekk tey kon léeg-léeg nga gis nit mu nekk sirajun munir min nouril ghaybi mu ne yow nit mbindeef mu yéemu nga léeg-léeg ngay jéggi géej yi léeg-léeg nga dox ci ay place yoo xam ne ku fa xas dox waratul mën a weddi boromam ndax da ngay jékki-jékki nekk xale bu tuuti nga jékki-jékki nekk waxambaane nga jékki-jékki nekk mag
nga jekki jekki nak nek magat mune fi nga jaar yeb nek xalal di nam nek xalalu gor nek mat jekki jekki magat te ba legi ngay dox di tiaxan ci mbedd mi te ba legi ngay dox di tiaxan ci mbedd mi bo noppé nak nga dem ci jakk ji nga na retraite na legi amna jot yalla sa jot waxtu yi nga xamne amulo ci soxla yalla itam amul ci soxla waxtu yi nga xamne amulo ci soxla xamato foko yobbu nga na na dem ci cadre bu mag ba cadre bi mom kumu neex nga wax lula neex dedet yalla fimne dafa bari ñukoy waxal te ken amu ci autorisation waxal ko yalla dafa bari ñukoy wax ku jog ne yalla neena te buñu len testé won tay ñi wax yalla neena dana ci am ñu bari ñu noppilo erreur bi yépp lendem gi yépp liku indi iyan si neena ñi wax ne yalla neena dañu amugul autorisation kon mune nit ya ñak jom marahil yi nga jaar yépp étape yi nga jaar yépp ba legui taxul rek nga tuup nga delu ci sa borom te xamne kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram lu fi nek rek day jeex mom rek fi dess na yeng dakar lok yow wa amul morom lu baax na ci torop yow nit jello sil sa xel yabna adam man ant yow do ma adama ji nga xamne yaay problème ci aduna ci yaay kan leg leg nga nek ci gentu ku neex ba leg leg nga nek gentu ko xamne da fay neex ci ko xamne ki bu yewoo xamne daf doon gentu rek dal di tal nik leg leg nit nek ci soxla yo xamne yu tiss nek ci ay metti yu reuy mu teud nak yalla may ko ben palé mu ci noppolu ci bir genti mu yew na ndek li du deugam nek li du deug mu ne yow doom adama leg leg nga nek gentu ko na nga fexé gindeku ci téré bi nga xamne moy alquranul karim na nga fexé gindeku ci ja na nga fexé gindeku ci méthode sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan défé diko waxé diko jikuyo na nga fexé gindeku ci nonu rek mo la mëna gindi yow doom adama anta quwwatun muhtadiyyah tu'minu billah deug la yow doom adama leg leg nga nek di katan lo xamni kat lu bëgg yalla nga ku taxaw sa digënté ak bëgg yalla rek nga jaay ko la nga am mune leg leg yow doom adama nga mel ko sétal ndaw sa ba nga xamé né ma nga ak ñaari doomam wala ñenti domam yonnati sallallahu alayhi wasallam di xere ji mu and ak dom ya nit ña bañu ko joté ne ko na nga def fekk xere ba jeexna mu ne ana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ñu ne ko loy laj rasulullahi te ñenti dom yepp ray nañu len mu ne bes bobu ñu reey ñenti dom yoyu ci besu sallallahu alayhi wasallam mo tedd ci man su fekke ne muhammad ma ngeen noy ci kaw suuf mo tax mo ne ko leg leg nga nek di kat gum yalla go xamne kenn du xam fu mu yeb leg leg nga nek di ko xamne sunna ci muhammad sallallahu alaihi wasallam do ci teggi sa tank yonu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam do ci teggi sa tank te do top say banex yow nit leg leg nga nek di ku revolté waye leg leg nga nek di ko xamne buñ la yengulu rek do yengatu ba ila yawmid din yow nit leg leg nga nek ko xamne fay xeram nek da nga len mab
ndax gëm sa borom wétal sa borom waye lég lég nga nek nit ko xamni wétal ben yalla daf lay ciutel daf lay ciutel daf lay gêné faaw nga wuti ay yu bari nga taxawal ko nga né suma yalla yaangi ni li tuqarribani ila allah zulfa comme na yéfer yi daan def mune yow nit ya doy war ni nga mel ya wante na nga xam yow do ma dam na yalla bind na la def ci yow deug la def na ci yow yo xamne ay sasano lañu bëgg ak bañ ay jikku yu wuté jikku ju lewet ak jikku ju wex waye nak digal na la ni amna katan lo xamne waxtu woko gannaayo jikku yu bon yu safano jikku yu bax yi nek ci yow dana ñu mujj reer neena yoyu moy katnul xam xam moy katnul khalaat moy katnul am volonté wara def la ngir def la nga wara def waxtu wu joté moy xel mi nga xamne mo la meuna ragné digënté lu bax ak lu bon mune kon xel momu soko topé fa wadna la jëmele ci nga xamne moy rabbul alamin moy borom bindé fi inna hadaynahu sabil imma shakiran wa imma kafura leg leg ñu ne lu am yalla leg leg ñu ne lu am yalla waye lu am yalla waxtu woko waxe dimbali nga ki reey nit parce que daf nan lu am yalla waxtu woko waxe dimbali nga ki satch parce que daf nan lu am yalla waxtu woko waxe dimbali nga ki tapale parce que daf nan lu am yalla ndax la moy tapale ak la moy fan nit ke moy reey ay yoyu li yeb daf nan yalla ko bindon ci mom wante yalla musul wax mukk ne lu am yalla daf na lu am rek yalla ko bind ci yalla fekke nako yalla mo wax ni inna hadaynahu najdayni imma shakiran wa imma kafura teralal nagn ko ñaar yu bax yeug yu bon yi yoon wu bax waangi ni yoon wu bon waangi ni lu ci nek birnal nanu ko nakala bañ nanu ko ba indi nanu suñu yonent ak suñu borom xam xam ak suñu waliyu ak suñu nit ñu yew ñu bax ñu mandu ño xam nañ ni duñu mukk wax ludul deug ci seen biir ño xamni ñu luñu wax rek yalla ño ñepp yalla indil nañu len fi ci kaw suuf ngir nu mëna gindeeku gannaaw bu fi téré yi nekké nak nu di ci xol bes bu ne yalla nak na ha bima ko indé ba nopi nak imma shakiran imma nga top lima indi nga nek di ko sant sa borom ndax sant sa borom wessul ne yow yalla yow ya fi ne yaay fek yaay ki dul wuté mukk lu am ya ko fekke yow ya mom aduna ya mom alakhir ya mom aljana ya mom nangam nga gem itam nak ne gannaaw ba nga sabab lo ba nopi leneen lu ca teggu lu wessu sa katan yow bobu nak katnul yalla moy intervenir bo defé ba nopi la nga wara def ni la ko yalla waxé la ca def nak te mëno ca dara fofu katnul yalla la yalla mo intervenir amoru ci bakkar ak lu mu meuna doon kon nak neena imma shakiran li lepp nak buñ la ko waxe ben nga gem wala nga wetti kon muné ko yabna adam yow do ma adama doy nga waar li lepp nak biñ ko melé yow do ma adama yalla ci mbaxam yalla ci mbaxam gis na ni do ma adama bindo ndax moko bind nena doom adama dafa wex dafa lewet dafa bax dafa bon dafa tang dafa set dafa texe dafa texer dafa bek dafa mer li lepp mustafa iyanti nena doom adama ni la mel doom adama ci itam bu xasse ba mel ni nena faw nak xam xam bi ak khalaat bi ak volonté bi mu am ko ngir meuna suxal jikku yu bon yi wara juddo ci safan bu melni bi
ñaar yu safano yu melni yi bouddhis ak boya waxtu wuñu dajé dina am safano bu fa né faaw nak mu am lu koy équilibrer lolé nak néna moy xam xam bi moy xalaat yi té moy volonté bi lolou nak kan mo nu koy indil ngir doom adama ci mëna bax ci kaw suuf ndax bu fekké nak bayé nañ ko ni yu gël la gauche rek mo nekk ci biram kon ka dara du baax amune nak walakin Allah tabaaraku wa ta'ala bi rahmatihi alwasi'a wa bi qudratihi ash-shamila arada inqadha hadha al-ka'in al-ha'ir yalla cik mbaxam cik man manam cik katnam beug na nak xetti doom adama ji nga xamne ni la bindo yalla beug na ko xetti ci reer gu mat ki nga xamne mom la nekké motax be yalla yoni ay yonentam mu jox len yermandi ngir ñu mëna def liñu wara def ci bindé fi ñoñe ñu yoni ñom ñepp yalla tan ci ko xamni moy sen njit di sen sang dikki ci jekk dikki ci mujj moy muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mustafa sinena yalla yoni nako nak legi ngir mu xettali do ma dama ci ngir mu yar ko ngir mu leralal ko xelam ngir mu yaatalal ko ay xalaatam ay xalaatinam ngir itam mu fampal ko bu baakha baakha baax ay jikom ak ruhum mu selalal ko itam motax ba yalla jox ko diine ci gën ci diine yi mu indi ko mom sallallahu alayhi wasallam مودي الاسلام ومن يبتغي غير الاسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الاخره من الخاسرين يلنا كننغو كو خامني كي تانلو دين الدين الاسلام مودي سا دين واخ دغ يالا ياي كوميرسان بي غنا بيرت سي كوميرسان وا نانا كون بو صلى الله عليه وسلم نيونا ماغي ديفر جيكوي ماغي كركري نا liko gëna yittel nak ci doom adama nak moy jikko jëne la neul waye nak yanti na li ci gëna naxare nak moy nga bëgg jubanti lo mënul lambate mëno ci tek sebet lo mënul lamb mënul lo ci tek sebet te mu dëng nga war ko jubanti ci dëng ba neena mo ci gëna doy wa neena moy jikko ji nak war na ko jubanti kon neena legi mu jog neena manati guma sekk nité guma sekk toroxlu guma sekk selal guma sekk la indi mom sallallahu alayhi wa sallam la indi nit ki ngir nak nit ki di bayyi ay kor ngir nit ki di bayyi liñuy wax ay kuba wala ba ku ba bu sa way ci ke nga wax ko lu neex bu deude nga dal di rakandi gem waaw neena ngeen ngir nit ñi bayyi lolu mu ne ngir ñu bayyi warante bi mu ne sallallahu alayhi wasallam indi jikko yi ngir nit ñi bayyi warante bi ci seen biir mu ne ngir nit ñi baña jël nit di leen naxa ci lañu bëgg mu ne ngir nit ñi genn nak legi ci di nax nit ñi ci lañu bëgg mu ne ndax nit ñi soriyu bay jikko yu bon yi nga xam ne dañoo suufe kenn waru ko def ludul ku suufe ku war a suufe nee na ñëw na nag moom yonente salaa sallam di waxante xel yi ak xalaat yi ak ñi nga xam ne ñoo amee gis-gisu biir ñi nga xam ne ñoo amee gis-gisu biir suñu lay xool seen bët yi ñooy gis sa kaw gi waaye seen gis-gisu biir ñu ngay gis la ñu bind mu ne wàcc ci sa xol bi ñu bind ko te foog nga ne kenn gisu borom basair yi neena basair boobu nag bala nga koy amee nga am xam-xam même ak lu mu mën a doon problème bu mu mën a doon boo ko bëggee régler faaw nga am toutes les informations boo ko amul nga bëgg koo régler da nga fi yàgg wala na nga koy régler di jub dana kon xam-xam bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci insister ne
parenté bayna qawsayni man qawmu rek jaaxal na ma rek ak julli nak lay toge mu werna ne sorté yow sa dom ci jangul alquran nga tok fi nga nan damay xaar ba diw defral ma nangam do defal fenn fa sa dom di jange man dal vraiment jaax wax deug yalla jaaxal ngeen ma yeen julli koku koku bayna qawsayni la won entre parenté la won kon nu xamne Mustapha Iyane si nena yoyu jikko yu bon waxtu woko baye ngir jikko yu rafet yoyu la sallallahu alaihi wasallam indil nena bu baba da nga nek ku rafet dikuy rafetal da nga nek ku bax dikuy baxal da nga nek itam nak ku tekki ku yalla tekkil ta ngay te fo tollu yange tekki la yew itam da nga nek ku tekki ku yalla tekkil te fo tollu it yange amal njirign kenen kudul yow Mohamed indina téré yi gën ci téré bi gën ci téré yi parce que téré bu mësa bolé lépp luy fannu xam xam lépp luy xétu xam xam ci alcorane karim rek lañ ko mësa gissé téré bo xamné demb ak barke demb ak déwé nak déwén djék lu mu yag waxtu wo jangé fatiha lay doon ci waxtu wo mu problème yamu cey réglé waxtu wu nek problème yi ñoy délu ci waat problème bu am rek da nga trouver ci solution bi ci alcorane karim su fekké na am nga giss ci waxuma na nga jekki jekki rek nga kalawu rek dal di jog dal di wax ne yalla neena na wax dedit lool do jog rek ne yalla neena na wax da ngay jang ba woor na sa digeentek sa borom ne waxu sa borom bi ngay netti def nga lu ne xam nga lepp ngir nga man ko netti fidèlement même sa way jur sa xarit rus nga ko netti rus nga netti ay waxam nga netti ko neran no xamni ci non la ko waxe won umrak sa borom wa waxate sa borom nena na la woor lolu da ngay dé bo fi amé témeré te déwulo it amatu lo ndérign pour kenn bo fi amé témeré te jogé go fi ah yaangi ci waye amatu lo ndérign pour kenn kon na nga xamné aduna su yagulo fi te da ngay dem kon bok yaangi woy ci sa borom nak nga mëna jëndé dundu témeré at ci dundu guy bël khalidina fiha ah kon Mohamed Mustapha si nena nit ki nonu la wara defé ak enseignement yi nga xamné mom la sallallahu alayhi wasallam inti nena teranga ak mbax du mat mukk luddul ci jikko yu rafet yalla musul tagg Mohamed sallallahu alayhi wasallam fenn mengo nak limay faral di wax musul tagg yonenta sallallahu alayhi wasallam fenn ludul fim ko waxe rek neko wa innaka la ala khuluqin azim yalla sax day tagg nit ku bax rek taggalen ko wa innaka la ala khuluqin azim wax deug yalla inna bi harfu tawkid la wax deug yalla ya rafiti jiko yalla mo jox xol muhammad ba yag wax ko lol wa innaka la ala khuluqin azim wax deug yalla ya rafiti jiko nit ko xamne du teppale du nambara du njundat du fexé fi lu bon parce que méré nako du bolé ay bok du rambaajé du tékkalé ay julit du dok ak bok koku moy ki am solo lu ci nit défé mu jox taxaw solo dalam ba lu ci nit rek def rek mu solo dalam dem jokki bok dem djubalé ndey ak doon ba djubule xarit yi wax lu rafet ngir ñaar ñi ngaayo won djubo waye fo tanu bugulo kenn ku djubo yalla daf ko xol ba yag na ko wa innaka la ala khuluqin azim Nekhna Deyef Dokhna do
doxal jeuy bu yagge dana neex yeen tam waxna fi ben wax bo xamne bi na ngeen ko deglu bu baakha baakha ba licencié yi tok fi dana la wax ci boutique yi tay ne bi seen kanamu meter bi mu jaru ñom tay buñ ko defalon ci dëkk bi tam lo xam xam do dem de ok ñoo ngi soga jéxal première bande bi ñoo ngi jëm nang ci deuxième bande bi ak troisième bande bi bande bu nek dañ kay xar ñaar pour que mu mëna yomb jotali gis ñen di 79 ba légui boko calculer muy 40 yena kon nak mbokk yi sen mbokk sen xarit Abdul Aziz Bakili mo len denc non bande yi gennel len ko ndax di len ko beugé ndax ñu fatali ko suñu mag ñu bax ñi ak suñu sëriñ yi